asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daara Fajtal ak fépp fu waay mën a nekk dañu suivre à travers académie Asrar ñu ngi ñoo ko ndokkal ñëpp waaw ñëwoon doon wax ci produit yi rek képp koo xamante ni am nga jafe-jafe yax siddit amee jafe-jafe nerf sciatique arthrose ak yi ni mel boo jokkoo ñun seen karité Ashifa bi incha allah yàlla def na ci sutura boo ko jëfandikoo rek buur yàlla dolli tawféex ci kàttanam ak baaxam ñi nga xam ne dañu amee problème nokki li mel ni sinusite ak asthme gi ci aju ba ci hépatite A B C D E am nañ fi produit yoo xamante ni boo ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla maanaam yàlla buur bi dolli sutura ci loola nga yëg tawféex ak yokkute ba tey di jëm ci wàllu ndoxum siti ak hémorroïde ak ngóora maanaam mbégte mi ak yi ci aju ak yeneen i mbir itam borom bi yàlla buur bi dogal na mu jàppandi fi kon ku ci am yitte rek incha allahu taala boo jaaree ci numéro bi rek incha allah amal yàlla faj say aajo ci barke yonent bi. salaamaaleykum wa rahmatulah dara taaxa géej naa fi de la man na at de maa leen di ziar ñëw naa fi ci ndigalu taal pour joxe fi yii waaw fatiha nga bind juróom-ñaar salaatul fatihi juróom-ñaar allahu nuru samawati wal ardi bi ñu doon wax sànq juróom-ñaar lii képp koo xam ne dafa am feebaru bët du ma wax bii wala baax feebaru bët laay wax mu ci doon binda salaatul fatihi fatiha 7 salaatul fatihi 7 allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbahun al misbah fi zujajatin az-zujaja kannaha kawkabun durriyun yukhadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala gharbiyatin yakadu zaytuha yudi'u walaw lam tamsashu narun nurun ala nurin yahdi llahu li nurihi man yasha wa yadribu llahu al-amthal linnas wallahu bi kulli shay'in alim loolu mooy allahu nuru nga bind ko 7 fois boole ko zam-zam bu la neexee nga bind ko su la neexee nga jàng ko mu am na ñaari yoon su la neexee nga jël bidelu zam-zam bu 1000 francs bi ubbi ko tiim ko jàng ko fatiha 7 salaatul fatihi 7 allahu nuru 7 bii da nga ci sa bët yi nga koy solomee di def nii di ko toxoñ ñi di wàcce yaa ngi dégg chaque suba booy xëy boo yeewoo moom ngay def moom ngay sëlmoo ci noonu booy tëdd itam moom ngay sëlmoo ci noonu doo ko tëdd leer na incha allahu taala loolu mën a dal ci bët dina wér bu soobee yàlla ñaareel bi da ngay bind fatihatul kitab diggante aaya bu ne wa in yakaadu moom ñetti yoon diggante aaya fatiha bu ne nga bind wa in yakaadu ñetti yoon sëñ Baye yaa moom boobu dégg nga soo ko bindee ba pare nga fekk nga foroon juróom-ñaari socc yoo xamul borom seeni borom nga jël ko xooj ko ci saafara bi di ko sangoo noo ko sangoo baax na sa njaboot yaa ak ñoom ñëpp yàlla dina la muccal ci cat incha allahu taala bi si topp mooy bii day faj asma lu gaaw la lool ci asma te dafa xew climat bi changé rek gars yu ba dañu am problème da ngay wut fukki xob guy ak benn fukki xobi guy ak benn ngay wut laa di koy jàmb ba am ndox mu kii nga xent ko jël juróomi bekk suukar def ci bu seeyee nga koy naan waaw borom asma bi day wér bu soobee yàlla bu seeyee suukar si bu seeyee nga yëg nga ko naan da ngay wut fukki xob guy ak benn fukki xobi guy mooy baobab 11 feuilles baobab ngay wut raxas ko ba mu set wut ndox mu sell def ko ci jàmb ko ba mu kii ba nga am padu ba mu homogène nga dindi kii bi xent ko day di tax nga dindi ko ndox moom nga soxla jël juróomi bekk suukar def ko ci boo defee yëngal ko ba mu seey nga naan nga koy naan lii boo saxee asma boo mën a am day dañ bu soobee yàlla leer na déedéet xobi fukki xobi guy ak benn ngay wut xobi guy waxuñu nga dem jëndi laalo xobi guy lañu wax incha allah boo feebaree faju da lay jaral bu la jaralul nag boobu nekkatul faj boobu sa yoo nekkatul boobu pare nga ci ñu ñëwati si tabatee daa bu Ablaye Ndour ak a bëgg tabatee daa da ngay bind tabatee daa juróom-ñaar fukki yoon 70 tabatee daa ngay bind def ko saafara def ko xàmb di ko sangoo juróom-ñaari fan xasum xay nga ciy def day raxas yaram ba mu set wecc ba nga woyof tey su la neexee nga tëmbal ci xoromu Mali wala xorom bii nga am incha allah bii 77 fan tabatee daa ngay bind 77 bii ngay bind 77 ba pare nga wut 14 xobu lingom raxas ba mu set def ko ci saafara bi su la neexee nga togg ko ba mu ñor
di ci naan di ci sangu bépp feebar bi nekk sa biir day wér lii day faj feebar leer na ma jaaraat ci da ngay bind fatihatul kitab juróom-ñaar salaatul fatihi juróom-ñaar nga bind allahu nuuru samawaati ba mu jeex juróom-ñaari yoon su la neexee nga jël ko jàng ko ci gutu zam-zam ba mu jeex nga ciy tuufoo sa bët maanaam da ngay sëlmu nii boo sëlmoo nii ngay def sa bët yi si kaw nii yéen nii ci kaw nga def nii di ko wàccee nii soo xëyee nii ngay def nii sa fii nii nga koy def nii wàcce ko boo xëyee suba teel moom ngay def bala ngaa tëdd moom ngay def incha allah boo ci saxee léegi yàlla fàcc say bët lépp lu ci mën a metti nag tudduma cataracte tudduma glaucome lépp laa wax feebaru bët incha allah leer na ñaareelu taxawaay bi mooy fatiha ngay bind diggante aay bu ne nga bind ba yaakaar ñetti yoon boo paree ci lii nga wut socc juróom-ñaari socc yoo xamul seen ni borom nga xam ko di ko sangoo yàgg sa njaboot incha allahu taala lépp lu la jàppoon ci cat ak yéemel borom bi dina ko teggi incha allah leer na ñetteel bi képp koo xamee ne dafa amee asma wutal fukki xobi guy ak benn nga raxas ko ba mu set xooj ko ci ndox mu yem bu baax jàmb ko ba mu kii nga dina xotti xolli di xob yi wut juróomi bekk suuka def ci yëngal ko ba mu seey nga naan ko di ko naan loolu boo ko faralee di def incha allah lépp lu nekkoon asma ci sa ceew day wér incha allah bii raxas yaram la da ngay bind suratul masadi juróom-ñaar fukki yoon te bari daa ngay bind juróom-ñaar fukki yoon soo ko bindee nga wut def ko saafara wut xasum xay ak xorom Mali bu la neexee wala xorom Sénégal bii boo ci am def ko ci def ko xam di ko sangoo juróom-ñaari fan baax na lépp loo xamante ni nekk na ci yaram da koy raxas ba mu set wecc ba ko oyof tooy yu incha allah lii boo ko ñemee da yëg ko bu soobee yàlla bés topp mooy tabati daa ba tey ngay bind soo bindee tabati daa juróom-ñaari yoon juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar buy jàpp kanzun mooy jàpp juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar mooy 77 nga def ko saafara wut fukki xobi limoo ak ñeent yu bëttul fenn nag raxas ko ba mu set def ko ci bu la neexee xooj ko noonu di ci naan di ci sangu soo neexee nga togg ko tamit di ci naan di ci sangu noo def loolu ba noo ko wutee baax na foo ko jëndee baax na lii ñuy wax ni mooy da ngay bind tabati daa 77 fois leer na wut xobi limoom 14 foo ko wutee ak noo ko wutee yow la waaye wutal xobi na nekk xobi 14 xob rek du dëgg su ko defee lii nii da ko naan di ci sangul bépp feebar bi nekk sa yaram bii rek bi ne ci yam day wér bu soobee yàlla incha allah lii la ñëwoon doon ko joxe yàlla def sutura dolli tawfeex yi faj aajo yi bii rek bi ci barke sallallahu alayhi wasallam sama góor ga nag yàlla dolli ko yërmande ak njëggal jël yool bi yëpp jox ko incha allah jërë ngeen jëf